asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi démb si guddi nag taw yi ñu doon xaarandi mujj nañ yegg si rawatina si bët saalum réew mi si gox-goxaan yi nekk diggante Ziguinchor ba Kolda foofu nemmeeku nañ ay cumul yi nga xamante ni ëpp na téeméeri millimètres. taw yooyu nag nañ continuer tey si guddi dem suba si rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi si digg réew mi wante suba taw yi nañ wàlli intéressé gox-goxaan yi nekk si sow réew mi loolu dina waral ni température yi nañ wàññeeku bu baax a baax si biir réew mi. ñu xool suñu naatal satellite bi ni muy càmbaree niir yi comme ni ma ko waxee si njëlbeen yi nañ gis ni que am nay niir yi nga xamante nañ wàlli si bët saalum réew mi si digg réew mi wante si guddi si niir yooyu nañ laal sow réew mi suñu xoolee am nañ benn circulation li ñuy wax circulation cyclonique bu ànd ak li ñuy wax dépression si tubaab circulation cyclonique boobu nag day andi niir yi laal gox-goxaan yi nekk si sow réew mi loolu dina waral ni am suñu prévision tey si guddi dem suba si ay taw yi ànd ak dënnu yi ñuy xaarandi si bët saalum réew mi si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi suñu xoolee si guddi si la ñuy gën a xaarandi ay taw si sow réew mi diggante Mbour Dakar Thiès dem ba Ndar loolu dina tax si wàllum température que tàngaay guddi bi dina wàññeeku lu baax rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu Mbour foofu ñu ngi fay nemmeeku fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak ñett dina nekk température bu ñuy gën a ràññee si biir dëkk bi rawatina si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor ba Kédougou suñ demee si digg réew mi tamit diggante Kaolack Kaffrine Bakel Diourbel ba Fatick foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Dakar Thiès dem ba Louga suñu demee si bët gànnaar réew mi foofu la tàngaay guddi bi foofu nañ ko nemmeeku tuuti foofu température bi nañ dem ba ñaar fukki degré ak juróom suba si journée bi comme ni ma ko waxee si njëlbeen yi ak li ñuy wax circulation cyclonique bi day gën a andi taw yi nag fu ñu koy gën a nemmeekoo si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi li ñuy wax si sow réew mi foofu la ñuy gën a xaarandi ay taw suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi foofu asamaan bi dina bëri ay niir si wàllum température nañ wàññeeku bu baax a baax rawatina si diggante Ziguinchor ak Sédhiou foofu ñu fay xaarandi taw bu bëri Ziguinchor ak Sédhiou foofu nañ fa nemmeeku ñaar fukki degré ak juróom-ñeent diggante Kolda ba Kédougou foofu tamit nañ xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu Kolda dina enregistré fanweeri degré ak ñaar si Kédougou suñu demee si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi diggante Mbour Dakar ak Thiès foofu tamit nañ gis ni que température wàññeeku na bu baax Mbour dinañ fa xaarandi fanweeri degré ak benn fanweeri degré si Dakar ak fanweeri degré si Thiès wante suñu xuusee si biir réew mi suñu demee si bët gànnaar réew mi si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu nañ gis ni que tàngaay bi foofu nañ ko fa xaarandi nañ fa nemmeeku fanweeri degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi si tënku tey si guddi dem suba si ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu rawatina si bët saalum réew mi ak si sow réew mi taw yooyu nag dina desandi suba si alxames bi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi mbokk yi li la ñu amoon pour jox leen si xibaar météo ñu leen dox di daje ba suba wasalaam